dikkati na réew mi day jaxasoo na saa si tembe Bougane Gueye Dany ci tribune yéen kaay daal di xamle ni réew mi day lu njiit njàkk li ko dal saa si tembe conseil constitutionnel moo ñu ko teg moom Bougane jiital gëm sa bopp daal di xamle ni responsabilité yi li am ci réew mi kenn gàlloowu ko ku dul conseil constitutionnel dérive yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi saa si tembe ñu jël ay doomu aadama di dóor di patam-patame ak di jaxat-jaxatee conseil constitutionnel laa ni moo cay njaag faatug bakkan yi nga xam ne daal dinay am ci réew mi conseil constitutionnel moo ciy njaag arrestation yi nga xam ne mi ngi ci réew mi ñu jàpp ay di tëj leen kaso saa si tembe conseil constitutionnel moo ciy njaag Bougane ay wax de Bougane jàpp ne li am saa si tembe ci réew mi ci tëggalum élection yi du kenn ku dul conseil constitutionnel Babacar Ba forum du justiciable ci yéen kaay bi ne ko ñàkk jëfee nag ay dogalu conseil constitutionnel loolee nag mën naa tàbbal réew mi ci guuta waxuma la rek ci fitna waaye ci wàllu bi yoon réew mi nag mën na caa jaaree suux ba faw Bougane ne ko seeni dogalit mën naa suuxal réew mi de te loolee moo am saa si tembe ndax dogal nan ay dogal jëfe-jëfe yoo xam ne lii nii dal réew mi kenn teguñu ko ku dul conseil constitutionnel 24 heures yéene kaay ne Bougane Gueye Dany kay dafa daal di dal ci kaw président Macky Sall ba mar day taali dalil ci kaw lépp loo xam ne daal dinay làngoo ak nguurug Macky Sall Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi daal di xam le ni président Macky Sall nag opposant yi nga xam ne tëye na leen dafa mel ni nag ku woo naar ci guuxum soow ndax nag jàmm nag dootu ko amati ci réew mi jeex na tàkk Bougane ci boppam moo déclaré guerre président Macky Sall xamal ko ni nag dictature bi nga xam ni moom la bëgg a teg ci ndoddug Sénégal yi du jàll réew mi ci boppam di Sénégal Bougane ne ko yow président Macky Sall moomoo ko te duñu nangu nag nga gouverne ñu ci fitna saa boo xëyee ak bu bees bi ñuy tegal ñu amuk njàqare amuk tiit ci suñu bopp ak suñu njaboot loolee lan dul nangu nga teg ñu ko jàpp ay opposant di tëj jàpp ay opposant di leen teree génn seenu kër Bougane Gueye Dany ne Macky Sall loolee ci boppam moo dul yoon te nag jëflanteeg yow président Macky Sall mi ngi doog a door tribune yéene kaay ne ma Aminata Tall day dugg na moom it ca wax ja daal di xamal président Macky Sall ne ko lii nii nga fas yéene soobu lépp la sauf ay élection te saa si tembe réew mi toll na foo xam ne xeex bi kay dañ koo war a xeex mu jeex benn yoon direct news ne ma Aminata Tall kay amul lu mu yekkul président Macky Sall moom it daal di xam le ni moom Aminata Tall dafa gént nag dëkk ci Sénégal goo xam ne démocratie kenn du ko fi caxat-caxatee jàmm ak dal mooy am ci réew mi waaye saa si tembe lii am ci réew mi tëggum élection boo xam ne xaaju liste say am beneen xaaj ba toog lii de mënees na ko tuddee lépp ba mu des ay élection Aminata Tall ne dictature baa nga tàmbalee ca nañu defaree liste ya ndax nag base baa war a defar waaye du ka ca combaxtaluk immeuble ba coow li mooy Macky Sall ci boppam moo waajur sax ngir gàntal daal di dàq yi élection laataa loolu tribune yéene kaay daal di may xamal ne ña ngay tëji opposant ci réewum Sénégal ab manifeste non autorisé lañ leen jàppee waaye kam provoqué ab attroupement boo xam ne itam trouble à l'ordre public lii daal dinay tax yéene kaay bi des médias bi ne ma El Hadji Ahmed Aidara Déthié Fall Mame Diarra Fam daal dinañ leen di yóbbu nag ca kaso ba direct news daal di ne ma lii nag ci réewum Sénégal kese la am ñu jël ay complice daal di arrêté commanditaires yi nga xam ne nag ñoo sàkk woon marché bi am ñu daal di leen di bàyyi seeni kër Déthié Fall Mame Diarra Fam ñu war leen a atte nag flagrant délit àllarba ji El Hadji Ahmed Aidara war a janoo ak juge bi aljuma ji Guy Marius Sagna daal di am retour de parquet direct news ne ma logique bi nag moom moo di lan moo tax nag ñu jàpp ñii bàyyi ña nga xam ne nag ñoo nekkoon ca mbir ma ba muy metti ndax gaa yi nga xam ne sooke woon nañ manifestation bi ñi ngi doxi seen soxla nice ñeneen ñi nga xam ne nag daanaka seen yoon bëriwu ci ñu daal di leen di jàpp lan moo tax nag justice su réewum Sénégal mënta xool jëmale ca Ousmane Sonko direct news daal di xamle ba tey ne mbaadu Sénégal nag ab yoonam di justice bi dafa am ab segg waaye tam mbaadu Sénégal sunu njiit yi dañoo ragal Ousmane Sonko su aane ma loo ci mënti déggit gaaye ci boppam daal dinañ leen di yóbbu ci kasoog sébi kotaan bi ci manifester lañ leen jàppee tëj leen ci loo xam ne jaarul yoon le témoin yéene kaay ne Sénégal njaaye ngii de caxat-caxatee ay opposant jagat-jagatee daal di yóbbu ci kaso yeewi askan wi ne duñ ko bàyyee noonu day yomb tribune yéene kaay ne waaye yeewi kay tànqal président Macky Sall la ñu fas yéene dooree ko àllarba nee ñu ay kubéeru cin ku ko am tëggal 20 heures tànqal président Macky Sall su aane ma rax ci dolli nee ñu beneen marché dañ koy amal ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weer bi Ousmane Sonko ne maa koy jiite de Macky Sall mënta fexe ba du ma génn sama kër amal marché bi ñu may jàpp ak ñu may faagaagal laa ci yemale faw ma génn nag ñaxtu li ne sama dënn bii ma jëmale ko ci président Macky Sall le témoin yéene kaay ne ma xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour day ma ngay sàkku responsabilité ñu daal di koy amal ci marché yi waaye tam waxtaan am diggante opposition ak nguur gi étudiants yi moom ni ki démb yéene kaay bi daal di may xamal ne tàggatu nañu nag ci casserole yi élèves yi sigi coor yi moom ne ñu njàng amatul marché rek Aminata Tall daal di dugg ci fippu gi mel ni kuy jàppale l'opposition bi Birahim Seck bu forum civil ci yéene kaay bi daal di xamal ne mandat de dépôt yi nga xam ne defal nañ ko Déthié Fall defal ko El Hadji Ahmed Aidara defal ko Mame Diarra Fam xel ci boppam moo ko nanguwul analyste politique yépp nag joxoñ baaraamu tuuma nguuru Sénégal jàpp ni saa si tembe ñi ngi dugal réew mi ci guuta goo xam ni maar day taali Macky Sall na wàññeeku l'observateur mel ni kuraan ma déet moom président Macky Sall bu wàññeekoo du baax ci réewum Sénégal de ndax mbir mi ci boppam dafa àndoon ak buruxlu Déthié Fall El Hadji Ahmed Aidara Mame Diarra Fam ak fukk yoo xam ne nii bokk nañu ci sécurité bu Ousmane Sonko yóbbu nañ leen mandat
mandat de dépôt war leen atte nag ci flagrant délit waaye yéen kaay bi ne ma am na ca fukk yoo xam ne boo moytul seen giiru dund duñu génn ci kaso bi ndax nag ci manifestation bi la ñu bokkoon te loi bi nga xam ne jagleel nañ ko terrorisme nag moo dal seen kaw l'observateur ne ma ñooñee dañoo buruxlu ci mbir mi ñu duppee leen ay force spéciale police bi nag gannaaw enquête am daal di xam le ni ñii dañoo bëggoon attaquer centrale électrique ba nekk ci Cap des Biches lépp loo xam ne nasaraan si ñoo ko moom ñu daal di koy attaquer waaye tam ña nga xam ne ñooy autorité ci nguur gi bëggoon nañu attaquer seeni kër te l'observateur ne ma coow li la ngeen ca xamul mooy manifestant boobee nga xam ne faat nañ ko ca Ziguinchor autopsie bi day xamle na ni bal rayu ko de takk der yi faatuñu ko de arme blanche paaka wala jaasi lañ ko jam ci put kon coow li mooy buruxlu daal dina cay am Sud Quotidien daal di may xamal ne waa Yewwi Askan Wi day nee ñu duñ ca yem day faaw nag beneenu manifester am ci réew mi les fa yéene kaay ne ma nguurug Sénégal kay la ñuy jaamaar lool ñoom waa Yewwi Askan Wi Barthélémy Dias daal di xamle ni deret ji tuuru ci réewum Sénégal day bari na lool nan ko fi yemale le quotidien ne moo taxit Tiwaawoon day ma ngay woote jàmm Tiwaawoon ma ngay woote dal ci réewum Sénégal Sud Quotidien daal di may xamal ne boobu day ndongo yi ña ngay waajal entrée en sixième àllarba ji la ñuy soobu ci yooyu l'examen lu toll ci ñaari téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom benn junni yu toftal ñetti téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom ci candidat war a fas yéene nag ut diplôme entrée en sixième le quotidien ne borom station d'essence yi day mere nan ba futa tiit nañ seenu ëllëg ci réewum Sénégal booba l'observateur ma ngi may xamal ne président Macky Sall day daal dinay taxawal ñeent fukk ak juróom ñaar centre de formation ci téeméeri milliards de francs CFA war a tàggat nag ndaw ñi yéene kaay bi daal di may xamal ni fii ci réewum Sénégal ñi nga xam ne daal dina ñuy wan lor bu doon téeméer la fukk ak juróom benn ya duñ ko imbi ndax dañuy avorté libération yéene kaay ne ma coow li ëpp solo ci réewum Sénégal mooy daal ñu daal di saytu suñu doom yi ndax fan yi sàccub xale yi ci boppam daal dina yënguwaat ñaar ci xale daal dina leen di sàccee diggante Tëngéej ak diwaanu Pikine gaa yaa ngi dof lu di sàcc xale yi ngeen bàyyi ko xel te ngeen yendoog jàmm mbokk yi jaajëf Fatou Laye ci bindoo jaajëfal leen bu baax ci thème bi Yacine mën nañu wàcc si thème bi aywa